ولمن تبض جار شيخنا عمر ورقف جاك طار ولمن تبض جار شيخنا عمر ورقف جاك طار نغا مصيبه تدبه ان غارتي كدي ديزيام جورني ميدن زيار لايكا دو كاولاك ولا بين دو غادغول ام غدا كانيو تيرنا احمد تجان bisu tay bi nak ni lay démé jamul li instant bi xeyna ñu danaka midi jotna légui légui dañu dugg ci wañ bi xol liggéey ñi nga xamanteni ñu ne ci wañ bi buñu paré fofu ki nga xamanteni modi cheikh ahmed tidiane bu cheikh abdallah di khalifa kër gi ñu fekk ko ci kaw ci salam am waxtaan buñu am ak mom buñu noppé fofu buñu dallo ba añ ba noppé jul tousbar ñu doga dem félé ci cérémonie officielle bi dem sopna suñu borom gay mama ci caméra bi baaji bi hodr lañu ci micro bi ci réalisation bi ni mo koy waxé sa suñu sun notre directrice hadja safoura tal mo japp ci liggéey ba yam leg leg ñu dug ñu and ci ki nga xamantene mom modi cierno cheikh cierno cheikh bu cierno abdallah cierno cheikh an holar min waña wana hey assalamu alaykum bandrabe musube julde on calmina ma goto fof inne wu me yetto de mum minen biya hadra on calmina mon jura monon fof minen calmina fu dode inde mamadou abdullah kah woni khalifa min e minum amati jan bu cierno bashir muntaga da cheikh omar min pudori bismillahir rahmanir rahim yalla yumin jotti alhamdulillahi rabbil alamin ini so min pudori ko e wanye ji he ni no ko wete ko atani mi ma do min jahato khalifa mamadou min immoto min jahato khalifa amad tidiane e sun ko lido min jahato wanye ji to min immoto min jahato to naydi ngori ci bi mi baton min garta he ceremony officielle wona liggeyo continent on yarama allah jarama acha gay mama suivez moi s'il vous plaît jon joni natane yeda ah bintou diouf ah bintou diouf wal ko ngone le feu ji do saha waxal wolof deguma ko lar lan lañ nek di waj jamono ji ah fim ton ni waja ziaro cheikh ahmed tidiane bi na parce que ñi ngi jogé lumbo nak mom fi dara ma wax deug yalla nak ban ko déggé nak ni mu jappalé ni mu taxawo cheikh na bashir rek motax ñun bu yëkëti ko rek dañuy juk pour and ak mom ñata mbara ngeen tek ni ñun tek na instant yi ñuy tek ñent mbara ak bi ni tek fe muy juroom ak sos wa nak lepp amati jaan moko waral nak ku bëgg cenn mbassi rek ñun dañ lay bëgg nak ñun ñu ngi joggé ba luka okay sun dara manké wu acha kon nak dara manké wul gay ma mën nga ma jël sos yoy ñi wax mi dañé version poular ha mi dañé version poular les hôtesses mi dañé version poular ha ba do cierno abdallah ka alde parce que amo tidiane ko moj billahi wallahi kanko addimi do wallahi ko moj ah gumi ko luga luga galle cierno amadou ba elimation bo sur table wañu ma sha Allah ay tara manke wañu kam ma sha Allah do ndiwi di golle de ina rewi lawul min ben nyaama na kaal wallahi ar way halal min ko barme ni wonde barme gondo di holko wada he barme joy gondo mare tiew mare liddi misuiji yarto fof nañ do ala ko manki do wax na ci wadi karot wadi episode jam wadi fof do kay dal gardo fof ma wot fof rewi lawol ma sha Allah hol mo defta da hol mo ndokra delicat hol be ndefta delicat o ki o amati jan maw da galle o acha merci beaucoup de wonno be mi sa ari e galle cerno ayande buri dutto e mi wona tondi fu mu be kono woyoni galle ba woyoni makko di woyoni mamadou ka e mi so yimbe pour diri tan wonto labbi cakka galle ene na la senka mo mon ko jutam tan dak ngon ta fa adda kudino adda kudi jinnado adda kudi jinnade adda kade kudi wadi wallo cerno basirta Amor, vai, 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 vai